kay yegg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf histoire ci kaw comptoir police centrale bu Ndakaaru commissaire Mamadou Ndour ma ko jiite woon tëb na Vox Populi nañu coowal ñoom Guy Marius Sagna yi moo ko yóbbaale Guy Marius Sagna ak i gaayam la ñu demoon ak ki palais de la République taxawoon ca buntu ba doon ñaxtu courant bi ñu yokk jëf joojee moo tax ñu wàccee commissaire Mamadou Ndour jële ko ca bopp police centrale jël ki nga xam ne moo di commissaire El Hadji Cheikh Dramé teg ko fa enquête dina kay nañu moo ne woon ba fi mu nekk nii chargé aéroport international Blaise Diagne moom la ñu dénk léegi police centrale ke ñu ko dénkoon di commissaire Ndour Guy Marius Sagna yóbbaale na ko te coppite yam ci police bi yamul ci loole rek la Sénégal gis ne police bi ci boppam moom la ñu chamboulé jàqar bi ko wëlbati ko indi ci ay coppite yu bari commissaire Mamadou Ndour boobu nga xamante ne ji moom la ñu wàccee bu yàggul yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ba mu koy wàccee ak na mu ko yëgee boobu ma ngi ko fekk ci terrain bi muy jooba ko dóor waar ci liggéey ba sax jotoon naa def benn liggéey plan de circulation boo xamante ne ji da ko waroon a doxal ci la yëgee ne kon moom gaañu dox nañu ci kawam Les Échos nañu mbirum Guy Marius Sagna ak compagnie tàmbali naa jur ay njombe ne yëkkati nañu commissaire Ndour jiite woon commissariat central bu Ndakaaru ñoom Guy Marius Sagna ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu jàpp am na kenn ci ñoom koo xamante ne ji évacué nañ ko l'hôpital mu di Malick Biaye démb la ñu ko yóbbu fële ca pavillon spécial ndax da doon grève de faim mbir mi ëpp koy loxo mu fekki Pape Abdoulaye Touré mi xamoon ca bureau doyen des juges kenn ci seeni avocat di maître Khoureysi Ba di yëglu ci yéenekaay bi ak di jébaane administration pénitentiaire beeg ni ñuy doxalee li indi coow lee lépp mu di courant beeg njëgam gi ñu yokk Sud Quotidien ci la xëy jox kàddu gi économiste bii di Moussa Dembélé mi ngi xam ne ci xët mu njëkk journal bi ne njëgu courant bi bu yokkee fu mu jaar borom kër yi danañu ko yëg docteur Thierno Thioune dib économiste ca FASEC ni ñu ci yéenekaay bi courant bu jàppale cim réew lu baax la ndax dana tax réew ma naat te it dana wàññi ak ñàkk déggoo gi woon ci diggante liggéeykat yu SD yi ak état bu Sénégal mel ne ma ngay bëgg a saafarawu yoolomal gam ci giita ngaa sak ñettante gi ñu nekke woon le quotidien baisse de pression la ko tuddee liggéeykat yi SD yi tegandeegum nañu ci suuf gereew ba ñu nekke woon waaye nag nee nañu njiit réew mi Macky Sall moom la ñu soxla moom la ñu bëgg a toogal ngir mu lijjanti seeni jafe-jafe am na ñaari liggéeykat yu ministère affaires étrangères yu nekk ci jafe-jafe l'observateur moo ñu ko wax bil journal bi ñaari fonctionnaire la ñu yuy liggéey ci ministère affaires étrangères kenn ki góor la kenn ki jigéen la trafic international de devise la ñu leen di toppee xaalis bi douane bu France jàppee ci ñoom journal bi nee na ñu toll na ci 65,5 millions francs CFA Makkatal Mukarram la ñu demoon mission doon gérer ji lu jëm ci aji Makka gi ba ñu ñibbisi jaar Paris la France ci aéroport Roissy Charles de Gaulle fa la leen douane bu France fouillé gis ñoom xaalis boobee tëye xaalis bi l'observateur nañu mbir mi ba mu xewee yàgg na gaa ñi dañu ko noppiwaale woon lammiñ du lekk morom mate ñorul le quotidien wax nañu defante bu rëy bu am ci diggante député yu Benno Bokk Yaakaar yi mu di ci diggante Moustapha Cissé Lo ak Farba Ngom moo dal ci kaw Moustapha Cissé Lo wax ko loolu yëg na ko fa mu toog source waa nañu waaye Cissé Lo dafa mel ni ku ko yëgalul yaramam yëgul ne sax Farba Ngom ngi dund li ñu xam kay moo di moom Moustapha Cissé Lo laata muy dem Nigéria bàyyi na fi wax ju rëy joo xamante ne ji xale bu majeuragul sax waru koo déglu nee na doom ja Junior Lo sa bàyyi na sam xel dal ci moom ndax du moromu benn politicien man mii di sa bàyyi ku rancé la du ma njaaloo du ma mandi trafico ma ay faux billets mbaa may dorogew te xam naa ci nguur gi ay nit yu ñu ne ay kilifa lañu te duñu dara bés boo xamee li ñu nekkee ca nga leen di xeeb yéenekaay bi dañu honorable député Moustapha Cissé Lo moo wax loolee meneen Moustapha mu newoon ca député yi démb source waa nee nañu mooy Moustapha Diop ministre développement industriel petite ak moyenne industrie jaar na démb ca kanamu député yi teg na leen séance tegal leen programme am gaañe tàcc ko woteel ko budget bi journal bi nañu mi ngi toll ci 9,514,831,998 francs CFA source waa nañu ba fi mu toll nii bépp ministre bu jot a jaar ci assemblée nationale député yi saaxee nañu la waaye moom ci ay félicitations ak i hommage ci la ko gars yi woteele budget Les Échos nañu wax na leen démb it ne yéene ji mu am moo di fii ak ñaari at mu industrialiser Sénégal gi yëpp Moustapha yi ci yéenekaay yi ñaar lañu beneen Moustapha Diop bi mi ngi ci sunu lamb mooy bu OK Africa nee na waa sunu lamb sëll bu ndaw mu di Ama Baldé d'accord na ngir bëre ak Modou Lo te li ma laajoon yeggul woon sax 100 millions mu ne waa Expresso ñoo ma doon bëggoon a gunge ci combat boobee ci la Sénégal ki fa nekk fu mu jaar ay mbokkam danañu ko gunge mu dem ca kaso ndaw si Mariam Tandian la tudd journal bi nañu da doon wër di wax naan mooy jabari procureur de la République Serigne Bassirou Gueye dóor na ci ku nekk dóoree na ci nu nekk laas nañu jàpp nañu ko te su moytuwul danañu ko dóor juróom-benn weeri kaso. Groupe Amki Institut, Jumia Black Friday, Savon de Marseille, Créole, Sen